gouvernement du Sénégal gis na jafe-jafe ak tolof-tolof fi nga xam ni grève bi moo ko indi ñu waroon liggéeyuñu ñu waroon dem faju ji fajuwuñu ñu waroon dem am en tout cas commerçant yi liggéey de kenn demul dem dikk bi maanaam dakk na boole ci nag maanaam yàq bi nga xam ni am na ci ñi nga xam ni dañoo bëggoon liggéey su ma nekkee di continuer di lire xëy na loolu maanaam dana jafe waaye nag vraiment di regretter conséquences yi nga xam ni grève bi daf ko indi ci économie dëkk bi ci koom-koomu dëkk bi loo xam ni lu diis la te di montrer suñu solidarité vraiment di naqarlu mbir mi bokk naqarlu bi ak population Sénégal di wax ni kat am na loo xam ni duñ ko seetaan parce que gouvernement dafay condamner maanaam yàq bu am ci dëkk bi ñu jógoon pour liggéey ñu toj seen ay oto jël saccagé ay kaaru ak ay bisu Dakar Dem Dikk loolu état bi daf koy condamner fermement te mënu ko seetaan képp koo xam ni dafa bëgg liggéey war ngaa mën a jóg dem liggéey ku bëgg a grève droit consacré la bu la neexee nga grève waaye mën ngaa grève bañ a tere ku bugg ba noppi bañ a tere ku bugg liggéey mu liggéey parce que nu nga amee am droit grève noonu que nit ki amee droit dem liggéey bu bëggee liggéey donc grèveal sa grève booy grève te nga bàyyi ko bugg liggéey dem liggéey loolu nag gouvernement bi dana jël matuwaay bu mat sëkk pour képp koo xam ni bëgg na liggéey mu dem liggéey te loolu aussi bépp kuréel bu nekk ci biir état bi moo xam ni service la wala gouverneur wala préfet wala sous-préfet wala maanaam force de l'ordre yi ñu jël matuwaay yépp pour képp koo xam ni bëgg na dem dëkk moo xam ne liggéey wala doxi soxlaam mu mën ko def en toute sécurité et en toute liberté donc état bi comme nu ma ko waxee léegi dana jël matuwaayam yépp pour que dëkk bi mën a tourner comme nu mu waree te état bi dana jël ay responsabilités am pour